ñu ko waxee rek tey jii ñi ngi jëm ci place su Assane Badiane waaw fas yéene ko faa fekk. salaamaaleykum sama gars yi ziar naa leen yéen a ngi am jàmm baax naka liggéey bi naka oto yéen a koy dépanner mi ngi baax waaw noonu la. salaamaaleykum soxna yi na ngeen def yéen a ngi ci café gi mbaa café gi du ngeen koy café rek. ndax jamono bi nga ko defee Bour Sala Nder boobu ndax lan nga ci dundoon ak li nga xamante ne tey mooy sa famille lan nga ci dund loo xamante ne soit moo doonoon sa première vie sa première cassette wala. ndax ñu bari ñu ngi réer mbir ne nit di nga nekk ci sa métier nekk ci en même temps war a def tournage. mooy doomi buur. ci doomu buur bi boo xoolee yaa ji bi buur Sala Nder moom muy buur Birama Koli ana loolu nan la leen def mooy comme li ma la wax sànq ak sa famille biñ ko gisee. may werenteeg moom. wala ma wax ko loo xam tey da koy gàntal wala yooyu sax musu am. waaw wax dëgg yàlla déggal ne ma. di ko ñaanal baax mooy sama deuxième adjoint tey moo fi jéegoon tey fu ma mën a nekk sama xel day daal ci moom. ñoom maa ngi koy sant di ko gërëm ndax wax dëgg yàlla sa jarbaat di man ba mën a tut nga jël ko teg ko di ko teete gam ko xamal ne ko lii nattub suñ borom la bu la yàlla teg mais saa bu ko jeexee da koy jeex boole ko ak saa fu ma ñëwee wax dëgg yàlla lu mu am ak lu mu amul lépp boole ko wax dëgg yàlla am jox ko ci man. série bi nga mujjee def muy magum dëkk mu am ci ay séquences yu am solo yoo xamante ne def nga ko yoo xamante ne joué nga ko mu frappé la am yoo xamante ne tamit joué nga ko nga gis ci loo xamante ne soit neex na la lii neexu la lan nga dund ci magum dëkk loo xamante ne ban séquence moo la ci gën a neex. tey jii mooy le président Macky Sall bés bi mu fiy jógee di jox jomaay lenge yi doonoon na lu doy waar kenn yaakaaru ko woon waaw xamoon nañ ne nag yàgg-yàgg nguur moom day jeex